Wambang al Lac Rose. Sino ko bay? 50 la moo leen fii. Boole. Boole. D'accord. Si biir la ñuy tàqal. waaw. jël bu rëy alaaj ma su mbay jël Wambang wala monsieur Guèye Diop si taxaw na wàcc na caméra si ñaar bu dee tamit baaraam diggante Souleymane Eumeu Sène la ñaar mbir yaa ngi ñëwaat ko combat bi neex na te sax bi lañ taxaw kay lay la arbitre papam la faral ki jël waaw Xaaro xaar yàlla. rek ki jël gerte ama seen kumba ndeysaan ki jël sa dëgg. Wambang wala Rose sa dëgg. ko ñamb ki jël rek mais ba déplacement arbitre ci ko arbitre la ko am ñu daw te si na tax dëgg boppam ki bul génn saako yi de. am na ko ki man daa ko leeral bër bi gën a am bër bi du ci gënal ay la bu ci gënal bul jël tànk yi wóorul. bul jël tànk yi wóorul. déet. jàmm ak jël bu rëy